Bonjour les gars, c'est Development. C'est mon nouveau compte. Ma leen di ñaan ngeen abonné ngeen activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi. Fii nag dañ ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllu xaalis ak noo mën di def ba génn ci pauvreté. Jaajëf. Jënd oto wala appartement dugal xaalis ci sama tàggat wala jënd téléphone bu bees nit ñu bari dañu am jafe-jafe yor ak xalaat ci seen xaalis li ko waral mooy fexewuñu xam te topp ñu jàngale yi jëm ci wàllu xaalis mën xalaat ak waajal xaalis mooy li ñuy woowee xam-xam xaalis te loolu mooy li téere bi wax baay bu am xaalis ak baay bu néew doole bi Robert Kiyosaki bind dafay wax ni ginnaaw daara yi duñ jàngale xam-xam xaalis ci daara yi nit ki moo war a topp xam-xam boobu ngir mën a moom boppam ci wàllu xaalis moo tax sax ñi am jàng mu kawe duñu mën a xam lu jëm ci wàllu xaalis ndax ñi jàng lu néew waaye am xel ci wàllu xaalis mën nañu dajale alal ju bari daa mel ni lu am solo wala boog ci gàttal bi di nga gis xalaat yi gën a baax ci téere bi ak ay xelal ci jéego yi nga mën a jël ngir mën a moom sa bopp ci wàllu xaalis ak am xaalis. kan moo méngoo ak téere bi di papa bu am xaalis ak papa bu néew doole bokk na ci téere yi ñu war a jàng ci nit ñu bari dafay jàngale mbir yu am solo ci yoonu xaalis ak ni ñuy xalaatee xaalis képp ku bëgg a xam ni xaalis di doxee ci àdduna bi mën na koo jëfandikoo ngir ñu bëgg a xam ni borom alal yi di amee xaalis ak ni ñuy xalaatee xaalis li gën a am solo ci téere bi mooy baay bu am xaalis ak baay bu néew doole borom alal yi duñu liggéey ngir xaalis waaye seen xaalis moo leen di liggéeyal jàngale ci wàllu xaalis lu am solo la sa liggéey ak say liggéey dañu wuute liggéey ngir jàng ak màgg te bañ a liggéey ngir am xaalis borom alal yi ñoo sos xaalis borom alal yi duñu liggéey ngir xaalis. par exemple tey ci àdduna bi am na nit ku am note yu baax dem université jënd kër oto bu baax ak ñoom seen waaye ndax nga foog ne kooku xelu alal la am tontu li mooy déet mën na sax moytu ndóol waaye du mën am alal ndax ci bépp wàll bu mu nekkee ci jànguñu ko ci wàllu xaalis dafa topp li askan bi teg nit kooku dafay jël seen xaalis dugal ko ci ay mbir yu mel ni oto kër téléphone fay carte crédit ba baa muy am bor te sooy gën a am xaalis factures yi ak dépenses yi dañuy gën di yokk li mooy barab bi Robert Kiyosaki fësal ci mébétu téere bi tudd baay bu am xaalis ak baay bu néew doole fexe ba nga bàyyi àdduna bu baaxul bi nga jël xalaat bu bees ngir mën a génn ci penu ween yu ndaw yi di wëreelu yoon wi gën a am solo mooy nga jàng xaalis waaye lan laa war a bàyyi sama xel et naka laa koy defee xarandi bindikat bi dafay wan ni xam-xamam dafa war a lalu ci ñett mën-mën xam lim yi doxantu ak xam yoon yi nga war a aw. jaajëf les gars bi partie 1 bi la mais semaine bee di ñëw bëgg nañoo dugal partie 2 bi ngi leen di ñaan ngeen abonné ngeen activer cloche bi pour ngeen mën a xaar beneen vidéo bi jaajëf les gars.